xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal am na akub jàppante bu tar bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Yaro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall te lu sabab jàppante boobee moo ngi daal di bàyyeekoo ci candidature président Macky Sall ci lu mu bëggoon a daal di nekk secrétaire général bu ONU si li ni mel kii di Yaro Dia dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci 39e session bu ñu daan amal ci Union africaine donte candidature président Macky Sall nekkut woon à l'ordre du jour kenn waxtaanewu ko waaye nag li ni mel du daal di tee président Macky Sall daal di nekk candidat pour daal di nekk secrétaire général bu ONU ndax ne waa C10 di akub kuréel goo xam ne day daal di boole ay réewu africain ak ay chef d'état africain ñooñee ñoo ngemb président Macky Sall te dinañ waxtaanee candidature am te président Macky Sall dina daal di nekk candidat pour daal di nekk secrétaire général bu ONU te li ni mel dina daal di antu même bu fekkee ne sax waa régime bu bees bi di Diomaye ak Sonko jàppale wuñ ko ngir li ni mel daal di antu ginnaaw nag ba Yaro Dia yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Serigne Saliou Gueye daal dina koy tontu kii di Serigne Saliou Gueye ne lu leer ba moom mooy que ne kàddu yooyee Yaro Dia daal di fësal dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ne en réalité président Macky Sall déposé wul candidat ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU te ne li ni mel moom moo sabab kenn waxtaanewul woon candidature am waaye ñu daal di waxtaane yeneen candidat ci 39e session bi nga xam ne moom lañ daan amal ci Union africaine. ne lu leer ba am moom mooy que ne ci mois de janvier bi ñu daal di génn te muy mois de janvier 2026 la candidat yi daal di génn dëggal seen bopp daal di koy jëmmal ba tey ñu daal di jël ñenn ci ñoom daal di leen di waxtaanee ci sommet bi nga xam ne moom lañ daan amal ci biir organisation bi ñu dippee Union africaine. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci le 1er janvier 2027 si la ñuy daal di tànnee ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kii di Guterres mi nga xam ne moom mooy actuel secrétaire général bu ONU te ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall bokkul ci candidat yu ko nama daal di uutu ca biir ONU donc ne kàddu yi nga xam ne moom la Yaro Dia daal di fësal ne kàddu yooyu day daal di firndeel que ne Yaro Dia amul benn information bu concerné directement président Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.